Salam alaikum beaucoup internet keur djegi tv safoy soppey ak falé yi machallah ñu ngi amat mbekté ak contentement bu yato tassé wat ak yeen machallah ci suñu plateau keur djegi tv officiel comme niñ koy waxé machallah di ñëw ak yeen ci suñu thème du jour tay sans plus tarder comme on dit ñu ñëw tay waxtané jafé jafé yi ci sey manam di yobbu nit ñi ba ci divorce yu bari yi nga xamné sey bo ci deg ne tay amna 2 mois bari na bam upp ndax li ñi wax dañ ko xam machallah sey mu ngi yengo nu ne yalla def na ne buñu way jentante di bëggante jamm yi da fay bari topatonta bi da fay bari attentionné bi da fay bari voilà ku nekk yaangi sooralé sa morom ci lepp yaangi xol ndax sa morom lek na fu mu tollu lan lay def ci lan la ne ba sonul ni ngui koy némé ko da fay djéggi dayo té pourtant lolu bëggante préliminaire rek la du xaan rek mom na ko tuddé non parce que non la tudd voilà légui nak suñu démé ba yalla def mom mu duggal ci loxom indi ci barké bobu ñu wara sélé sey bi muy mariage bobu ñu jibal ko al khair yi jip su ko défé yaakar na né taxaway bobu dafa warona tay duma wax doublé wu mais multiplié wu par 100 ku ci nekk di daw ci sa morom ni safa ak marwa rawatina nak ku jigen ki ndax sey deug la ñaara ko sekk waye daf ci beuri lo xamne tay bu amé fay rek pratiquement day répercuter wu ci côté yépp mu doon lu doy war ñu ci attirer sen attention bu baax ndax comme ni makoy waxé sa su ne ñun dañuy fatali rek ñun dañuy fatali kessé waye xam ngeen né légui tay bo gissé nit ñi bu ñuy bëggante ni ñi comporté wo ni ñi naxanté bébé judul jeex tapanté bi wax ju neex ji comprendre anté bi ak soutien bi surtout soutien bi man li ma gëna jaaxal moy goor ñi tay buñuy labat lañuy daq soutenir ñu ci gëna bari seen soxna yi ke buñ takké suñ lay balañu la tak bo len la joon asaman ci sax dañ la koy indi ah bëgguñ dara ci seen bop lepp lo len laaj ñu ne la lolu ci lañ doon dox dang ko yegul bo yéxoon ñu andi ko sanga laaj ko waaw may laaj nak ndax lolou dañ ko wara dakal après ménage bi après mariage bi autant pour moi parce que tay préliminaire yi man pour man bu nexé non wax deug yalla sey ba dara war ko dak ci kaw souf pour plusieurs raisons parce que déjà ben sey jaamu yalla la te ku ci nek da nga wara téy sa morom comme sa bop lolou nek lu ama am solo ba paré di manquer trop ci sey légui ndax suñu waxanté deug wax deug yalla liñuy wax né tégalé bi dafa dëngé ci souf la ca fo fam tambalé dafa bari ndax gis ngeen deug lu mu lalu du yag bu bëggé sori yit du yag qu'on se dise la vérité ndax ludul deug rek deug ko gën té deug moy base bi gëna solide ci sey ndax deug bobu moy indi confiance ndax nit boku dul wax deug du am ci yow confiance à force ngay nek ak mom yow muy gis deggu ci yow diko gis ci say beut diko gis ci say kaddu ak say jëf ñuy mengo koku ci bopam dina la joxal bopam importance bo xamne muy nga nek jëkkeer ji nak wala nga nek jabar ji mais dafa manke ci ñaari côté yépp qu'on se dise la vérité parce que tay ku jigen ki suñ koy bëgg bép jikko bu koy takalé ñaka maré dana ko denc da koy lem bam ndaw mu tok ci ba fess ko kèn duko seen fim tok dana ci bof ba kèn duko gis ta leer na ko ne li jikko ju bon la waw li ngui koy neubé tenko dindi li ngay neubé sa jikko ju bon di xaar ñu tak la peut-être mu naan la mang ci buntu bi di la xaar bo yexé ma fekk la wa est-ce que do ko jema dindi wala dañuy wax ne man nanguma lool nit lepp lu mu am volonté dindi ko ci bopam daf ko ci dindi ndax yeena ngi gis nit dina judd nek ci benen religion bam neex ko mu dem ba nga xamné amna conviction ci lenen mu changer jëm ci lool mais lol dafa am luko ko may te nit ku ne lolou meun nako donc buñu focaliser wu ci ne amna lo xamne boko judd walé dang ko wara déwalé dedet ñun dañuy dund pour défaru dañuy dund pour jang dañuy dund pour corriger suñu bop et pour plusieurs raisons aussi donc lutax duñu gor gorlu ci circonstances yoyu xolaat suñu bop jangata parce que nak comme nako alpha dad don waxé wax deug yalla da ngay faral di deg ñu naan lo xam xam nit mu gën la xam bopam
nit loko maîtriser mu gën la maîtriser bopam bari na recem yu mu bind tout temps daf ci delsi wat mais mu don deug budul jeex ila yawmidin ndax nit su fekke ne dafa bëgg nax bopam wax deug yalla kum digne dula nax mi ngi lay nax kum digne dula nax mu ngi lay nax nax na la yag na ndax nañ waxante deug nit bu bayiwul bopam bu fekke ne day fenn bay fenn bopam kenen bu mu fenn warta jaaxal kok ko se dise la vérité te jikko yu doy war yoyu dafa bari ci société bi ba nga xamne tay dina indi ay erreur yu bari ci bir ménage bi ma wax len ne rek tay fondement bi li nga xamne sey yi bari na problème yépp à 90% source bi fofu lay jogé di labatante di neubante seni deug di labatante ku nek di xol sa jikko ju bon diko laq sa morom ku ne di def yenen ci souf yo xamne dé mo la gënal sa partenaire xam ko ta nga né da nga appeler à vivre avec mom pour toute ta vie mo war la jural sa ay njabot est-ce que yaangi xalat un peu yow attitude bobu ngay am bu fekké né ki ngay wara andal momit attitude bobu la am mais sen naxé bobu fan la jëm dadul sax yag qu'on se dise la vérité munul yag ndax ludul deug du yag ngay nak doxane comme ni makoy waxe ci goor ñi lula romb nga jënd yaay jënd reer yaay jënd cheva yaay jënd yéré yaay jënd diw yaay jënd parfum bu cher dal yaangi joy sans compter les argent de poche à ne pas finir te bobu fukki mbir yu upp importance lolu mu ngi la war mëno ci dara yow sax da ngay priver sa bop yenn situation yi pour woné sa bop de l'autre côté mais yaangi fenn sa bop yaangi fenn sa bop nañ waxante deug parce que lolu dalay lenn du yag te jigen ñi war nañu amé xel no xamné man des fois damay dund ak jigen ben situation damay né ki est-ce que xalaton na est-ce que xalaton na parce que ki nga xamné tay dafa xagn bopam bëgg jot ci yow tax mu lay naxé nu né mais koku bu joté ci yow bare na ci yow mu ngi sétti sa mom parce que jikko lay doon ci mom tay ñi moytu ñu ñew ci ñun diñu indil wax yo xamne ay fini kessé lay doon ndax yaama gëna xam leg leg nit ñew tok wax nga mu leer la né sa aqulay taala ki limuy wax amul mais bañ nga ko ñaak ndax relation bobu ci ay fenn ngeen ko bëgg baser sen bop ba tax da ngay bayyi mu jaal loolu mu la leer né boko waxé mu mer sax du ko dégg mais relation bu ko dëgg la lool lu koy lal ay fenn qu'on se dise la vérité du dem bu ngeen gisé table jugier sen document procès lu ci ëpp 90% ñu né ay divorce la ñu lay wax taux de divorce bi par jour mais tu as peur ñaata sey lañu tak par jour en moyenne mais ñaata sey moy tass en moyenne par jour ñen ñaata nit ñoo taxaw tay pour dem wara dem tass yi sen sey tribunal ñen ñi def nañ ko à l'amiable ñen ñi parents ya tass nañ ko ñu noppalu te yegul sax tribunal xejna dafa triste wax deug yalla dafa triste parce que du lolou mo nekkone sababu mariage mariage dafa ñak valeuram fiñ tollu ni amatul ben valeur ndax xejna intérêt yiñ ci sentu bari na xejna jitalatuñ ci yalla xejna intérêt bi la yalla xam doyna xejna fen yi bari na ba nga xamne tay ku ci nek nak bu taxawé ci setu comme ni makoy xew moromam bopam rek lay gis ki nga xamne koku ngay andal nga bëgg and ak mom ci côté bobu mais li ngay neub momit loolu lay neub loolu rek mo ci ne li ngay neub intérieurement di bañ mu xam ko lo upp loolu lay neub momit di bañ nga xam ko bës bu vérité yoyu éclaté mais supporté wanté dotul am supporté wanté dotul am jigen ñi wara moytu goor ñi nga xamne tay ñi ngi yor seen benn jabar ñaari jabar ba paré wëlbeutiku di doxaan bu dul jeex di taxawalu jigen bu neñu bëgg and ak mom suñ ñëwé loléen laaj bo ne leen jaay leen seen yaay indi ñëg gi sax ñu jëm ko yobbu dara wallahi alazim ndax ñaké nañ dëgg no xamné mëne nañu fenn dama yalla baal no xamné yow la yalla xam doyna wallahi alazim yow da ngay sax rus te pour ñu jot ci yow japp nañ ne buñu yaqul seen jigen ñañ bayyi ci kër ga yow duñ jot ci yow ñen ñi nak xamuñu lu bari ndax bo ñëwé ci jigen ngay yak sa awa wala sa ñaarel pour jot ci ñettel yaakar na ne koko bu de nit war na xamne so dawe sa fak maro ba jot ci mom dang ko mo fa mësa tek ni ñuk di wëti moromam ta su démé yow la fay togué ndax jikko ak borom ba pax ñu jigeen ñana dañ xawa ñak xel ci côté bobu ndax goor su ñëwé indi la ay waxu sama jabar ni la mel duma topato xamul lu baax
ni la mel na la mel duguna fe guen wa yow sa jabar nonu mu mel yow xam nga ne non la mel wa lu tere la nga bëgg mu mel nga jëm mu ni mel soko munul nga jëm ko yobbu ci ko melni madame choy outal ko fa rendez-vous conseil ñu diloko assister bolako ak mom mu diko jox ay xéti bax bax ñu coacher lako bam bax mais dafa melni ko ak yow bu go sax mu bax wala bo démé bax na ba teud ci naaj ba daw na bay bëgg dé bo démé ma nga ci kër gu mag di sey di dajé lu né nu né muy metté nu né di boyé fu né ñu duggal ko ci kër gu tang ga bayiko fofu wol ba tiku di yaq deram fekk né dam lemmën lepp ma ngi koy def sik gi ci ku goor ki la né mu bolé ci sol ay dalam diko outé promotion fum dem né baxul duko topato xamul dara dafa salté dafa li dafa lele raxasit bo gis ndox la won jigen juné bu tollé ci bëgg boko gisé dang koy bëgg bo ci joté ba paré yaq ko waxuma la yow way sa morom sa dotu ko bëgg non rek la légui nak yow man suma ñéewul sa jabar dugg ci yow erreur la parce que daf may lèr né xawma sa jabar bang koy jël ban situation la nékkon way lèr na ma né ci situation bi ma nék ni nga dima aj adjal ba ca kaw ding ma mësa waccé ba ci souf ndax jigen rek la ala kulli al mun len fexé ba soutanté ci suñu biir mun tané lolu dañ ko wara amé ñun tamine xel ndax amna lo xamné yow ki lay wut ci né daf la bëgg soko téggé carte sur table diko ko corriger diko mettre les points sur les i parce que bo bëggé and ak nit and bi yag faaw ngeen di waxanté deug dana dem ba nga xamné yow ni nga bëgg dundé ak mom non lay dundé ak yow parce que dang ko wonné ko man lu bari gondiwuma deug rek lay wut ci nit deug ak sincérité bobu moy indi confiance sa confiance mo la relation bu ngeen demé tribunal dossier yépp ben problème la pratiquement yépp ben problème la manque de confiance bi moy indi problème yépp te manque de confiance bi yépp bo xolé liko lal moy ñak deug ngir yalla ak yonenté bi gis nga bu fekkone dañu teunk ci luñu suñu borom sante yalla xamna né problème du bari ndax ñun jigen ñin ñi santé sey suñ gor gor lo won di jema buñ ko mënul à 100% sax diko def à 80% don na bari lu xew te suñ yondu ci ne ndax tay bari na problème yu ñuy amal suñu bop ci biir kër yi bam ñuy yobbu ci benen étape fekk ñoko yobbe suñu bop parce que nima koy waxé Jalil Mousse la rek ku waxé rek daj bu la léré né ñepp noon lañu mel bu la léré né ci à ne pas éviter parce que fala bu de fang kay jaaré mais yow nga xam li nga xam nga japp sa jambour ki la yalla bolé nga fexé budé gis nga ay défa ca mom muy jigen muy gor nga jëm ko corriger nang koy corriger moy di waxtaan ak borom diko délosi dafa am solo parce que buñuy wax sey complémenter xamou nu koy waxé compléter wanté motax parce que bu jigen maton duñ ko denk gor waye gor mënon na dund sans jigen ni du ko gis tax yalla bolagnu daganal sey ci suñu digënté ba paré am charte yum ñu tégal wax dëgg yalla ñu war ko mëna respecté té top ko té gis naan lépp luñu ci sharia sante buñu ko topé wallahi azim ci ñaari côté yëp jamm kessé lañu am ñaari côté yëp nak de même que gor gui même chose parce que tay li ngay sonu ci jigen takko ko boko xasse tak doto ko faalé doto ko topato diwu yaramam sax dina jeex doko ko jox ñaan ñi pour te dire am ko diko maye ci mbedd mi wala teud ci sen lal diko orange mo nek wizel mo len geunal jox ko sen jabar mu topatawé ko bopam te fuñ toll di xass sen jabar yi au nom de quoi jigen boko yoré nangwo def ci mom li nga wara def ci mom taxaw woko topato woko couvrir roko yiro ko gungé woko mais lan la lay doyé qu'on se dise la vérité lan la lay doyé nga bëgg ci atek nak di nakaral xolam bu deg beccëk ndax amna ci ñoo xamne duñ la jema saxa fasé ngay am lu la neex dañ lay conserver ci kër gi ni potissard de lu tang lu ñëkëti tekku ci sa kaw di la dundulo safara ci biir aljana ci biir adina te do ci mën dara ndax ñen ñi peut-être amuñu fuñu dem ñen ñi peut-être ñu ngi soralé lu bari waxasse jabot do am foy jublu ñen ñi bëggé nañ no xamné seen borom kër yi lum leen def guddi buñu xëyé bal nañ ko yalla may na leen xolé muñ bobu waye façon nit bobu bo nekké ak mom té mënu lo ko gérer bu normal wax dëgg yalla ak dugg na ci ak daf ci dugg bu baaxa baax ndax ki nga xamné bala nga ko doon jël soxna nu ne nga ci soone
dépense mune def nga ko yalla bolé la ak mom bam lay jural ay dom nga né moy sama dof bi considéré déré woko falé woko joxoko cieur joxoko gëdd joxoko considération yaangi yakamti sax nit ñi dajé ba nga minimiser ko torturer ko ci bir nit ñi ci ay wax mais quand même nañ waxanté deug jigen su maton du baye ndey mak bayam di fekki goor su maton du baye ndey bayyi bayyi dem fekki goor goor responsabilité bobu mom la ko jox quoi que l'on puisse dire nañ jappalé jigen ñi lillahi wa rasouli nañ jappalé jigen ñi lillahi wa rasouli parce que souffrance bi bari na ñenn jën ci dem ba dañuy dépressive lu leer la leen wax jigen ñu bari tay ñu ngi jël médicament yo xamné man dama ci xam lu leer parce que sama carnet conseiller ngi tajé lima ci xam ci ay nit bari na fi nak ak extérieur ta boy xol tay extérieur la uppé ndax tay xejna fi sa keur badja na ngi ni sa ben cousine nga fi sa keur papa nga fi sa keur mais fofu amul lolu tu n'as que ton mari et ta petite famille so amé ben problème bu lay souffrir lo sa bir keur dans les quatre murs sa jëkkeur di la mbugal mbugal yo xamné safara sax leer na len li façon mbugal amu fa mais koku dundam naka lay démé yalla bo nek gor go xamné bugo sa yay xamal la bugo sa mag sax ja nga nekkal fofu xamal la ndax ñen ñi am nañ fa ay mbokk amnañ fa ay frère wala cousin wala gens mais duñ bëgg exposer sen vie conjugale ci benen côté mais lool dafa metti yaangi dund bëgg dund sa sutura ndax bëgg nga tay bo génné sañsé ba def ni madame choy ñu né la c'est très bien fekk na xol bi la ca nekk buñ ko génné musiba daru lay la lepp ci mëna am lepp ci mëna am dañuy dem dof ki day dugg cancer yi day dugg goitri day dugg jigen ñu bari ñi ngi fièvre instant bi goor ñu ñoo leen ko tek loli tamine dafa jara bayyi xel torop parce que djel jigen rek tek ko ci ben ruk ne ko duma la bayyi nga dem fen waye dina la mbugal ba nga dundu safaray aljana safaray adina autant pour moi dafa metti te dafa bari di xam nuñ lay torturer leleg dinañ la téré liguey wala bu eumbu yi taré bo wosine nefat djel kenen koy liguel tu es obligé nga tok sa keur gérer sa njabot yaangi am famille fi ñepp di dégg né yaangi fofu ku né di bëgg nga dimbalé ko dara lélé né wala wax la soxla té xamul né ya ko ëpp soxla fukk jooni yoon parce que lo am ci sa loxo bi dañ la ko jox té ki la koy jox xamé na nonu loolu ba mi ngi la ci téyé ci point ba di la bëgg ray sa soxlay bop fofu sax mëno ko fajj ñen ñi seen serviette hygiénique sax pour ñu bolé ko ci seen naka la kay waxé ci seen budget ration sax da naka dañ leen koy ayé boy ndugge ñi ngi xol li ngay jël ak lénen lu mu mën ci doon té duñu nangu génné ben centime di lako jox pour sa soxlay bop argent de poche mais dafa metti jigen jo yor nek ak mom ci dëkk bu xat bobu amul fu mu jëm amul ku mu waxal nga warona nek xaritam nek confident wam nek bayam nga bëgg wëlbeutiku taxawé ko no xamné wax dëgg yalla metti na trop ci xol c'est un cri de cœur gis ngeen ne tuduna ci ay point yu bari dina jël point bu nek ñu développer ko ndax suñ ko défé tém mën nañ ci wax 1 mois 2 mois ta du jeex ndax ya trop de problèmes dans les ménages té rek li ñu bëgg moy nit ñi délo ci seen xel yi mëna régulariser ménage mëna nek ci jamm ndax loolu jamm moko gën waye ki mérité wul jamm du am jamm ila yawmidi ndax amna peut-être jigen ño xamné dara mënul tax ñu jundu jamm waye amna itamine goor ñoo xamne mérité wuñ sax jamm ko ci mënti tassel ci ñaar yoy budé le contraire nga wara dund rek da fay daal di metti ci yow ndax kenn mérité wul dundu yenn circonstances ci bir ménage dafa metti ndax ku ne xamna suñu ménage africain yi ku ne xamna suñu ménage sénégalais yi belle famille ba nga fé problème mu jëkkeur ja nga fé sa problème personnel nga fi yow sa problème mu famille nga ci ginnaw di la xaar ku ci ne di xol pour juger no taxawé no doxalé budé belle famille bi la waro sal bubu waro sañ sé waro xéñ parfum bu neex ndax liñ lay jëñ moy lu sen dom liggé nga lek ko au point wu sen dom sax du am dara waaw té baké nañ la tay no xamné sax dañu nan waaw bu ko lekké bam set mu bako fi dem yoonam fan nga jëm est-ce que lool mo la taxona jog sa dis la vérité té gis na né fi man sey buñ fi jiñul ne dañu liggéey jëkkeer ci wala dañ ko jital déssé na neex ndax couple bu am harmonie mom lañuy baña gis yow jubbo lak sa jëkkeer ba melni mo dañ koy dund bam doy
kan mo meuna dox suñu digënté ak suñu ndox bakkan yi ñun ñokoy bañ ku mu neex nga juger num la neexé ça n'engage que toi mais ñun lool duñu téré dund suñu amé suñu fulla parce que influence yoy c'est juste des choses yu gaay di def pour déstabiliser couple bi pour créer désaccord pour créer déséquilibre mais au nom de quoi ak yow bo yaqé sa yu jambour dugg ci def ci lo ci war ton def ba yëngal ko lo ci am au retour lo ci gagner dudul ay bakkar dudul jeex ak lilay xaar nak suba ndax amna façon jëf yo xamné nak mu neub ak mu feñ di nga rendre compte parce que borom beut bu reuy mom dara ump ko ki nga xamné day fay bay fay yene kessé bu leene dina la fay sa jëf war nga ko gëm dañ waxante deug donc fofu mang ci attirer wat attention yi na gaay apaiser wat gëna muñaat gëna yaatal xol yi gëna raxas xol yi gëna tapé xol yi ku ci nek la nga am comme nima koy waxé nga xamné moy sa yëf su yalla défé nga mëna gérer rek nga gérer nicement du yaq lu bari ñu gor gorlu ku ci nek ci sa morom ndax ku ci né sa morom tay sa nawlé la di xol njabot gi dañ ci jara soralé ndax tay lég lég divorce am njabot gi mujjé ci no xamné ba mu andi lu muy répercuté wu lu baré baré ci sen dund bo bu ëllëgé ñom ci sen dund yépp loolu daf ci ñëw jouer ngeen xam ak mënul wéssu loolu ñu né dom mo ak dom moko yorél wajur xam nuñ koy expliquer je pense que non la mais wajur tamit dina yorél ak dom loolu ak mënu ko réy yow man mënuma am droit wu dund sama digënté sama nday ak sama bay ba paré ñom ñu dof la wax wala ñukoy baña gérer normal ba yaq loolu wolbatiko ak yaq ko sax des fois ak yaq yu doy war yo xamné yow mi nek ci digënté bi yow yaay muju am problème su ko défé bo gesto do gis yaay bo gesto do gis papa loolu li dafa jëra soral parce que yow mi dem est-ce que yaangi xalaat ëlëk sa doom yi nga fay bayyi kan mo la koy gérer ban façon jigen lay doon ban taxaway la cey am nan la fasiyene défé programme ndax amna jigen ñu bari ño xamné kén du len fat sen intimité xana sen doomu bop waye doomu kenen ku munti doon téré wu leena nelaw ba yandor légui nak sa doom joj tay nga bayiko mbedd yar ko budé jigen la ak tentative yu bari yi nama yalla bal viol yang fi leneen nak fi mu dem adina won ko yoon seytane fekk ko dugal ko ci leneen goor ñi nama yalla jéggal gis ngeen la yalla xam doyna danaka bari na ñuy nekk ci yenn situation yi bo gesto ci sen ka ba sori rek da ngay xamne dafa am fu mu joge source ba fa la yakko lolou yakar na ne jabot june war na ko ñaka yene ay njabotam jabot june war na ko dawal ay njabotam man de yene mako sama njabot yene mako jabotu ben julit ak ben doomu adama bu yalla meuna bind donc nagn len bayyi wat xel ci lolou delo ci xel yi tapé xol yi tanku ci liñu suñu sharia sante te di muñ di jéggalé di jëlalé di finatal dafa am trop solo ndax lo yag geustu rek gisselu lay nakari li nga xamne boko topé fim lay yobbu dula neex lo ci top amul jeerign duma ko top muy nakara sama xol bi adina bi dañ wara dundu free dañ wara dundu happiness ndax neena la xamuñu kañ lay jeex degi gaawé na no xamne ku fi nek di jël sa adina xam ko def ko safara di dundu lolu chaque jour fekk na nit ñaangi taal clim out glace guñ ci bolé jëm ko séral bam sédd ñu out nenen ñu dundé ndax dafa nekkul ni le moment dafa nekul ni le moment encore une fois du temps du jotul c'est pas le temps c'est pas le moment yexi wul du waruñu dund ci lolu bokkuñ ci waruñ ko sax imaginer man buma koy xalat damay sax am stress nañ ko dawale suñu bop ndax ludul jam moko gën ta am jam adina am ko alakhirah je pense que dafa jara daw ba dé lepp luñu suñu borom téré ñu daw ko lum ñu digal ñu di ci dox ci niñ ko mëne ak nam ñu ko santé nak parce que buñu rek teunku ñun ci liñu bëgg top suñu bakkan dedet voilà rafetal suñu xol di layal suñu morom daf ci am solo di positif ci suñu pensée dindi lepp lo xamne lu négatif la luy wara mëna dugg ci suñu dundu yaq ko wax deug yalla temps bi dafa gaaw adina dafa yagul ben yoon nañ ci delo ci suñu xel bu baaxa baax defaraat suñuy togaay dundu ci nit ñu ko santé gor gorlu ma sha Allah ba mën ci am aljana ëlëk ndax yaakaar naane adina lu mu metti aljana ëlëk daf ko daq
té nit ñangi am sax nak aljana ay adina diko am alakhirah ndax li tax moy nañ koy organiser dong la nit lam bëgg rek ci lako yalla di fekk yalla nañu yalla xir ci lu bax yalla nañu yalla xir ci lamuy gëreum yalla nañu yalla xir ci borom kër yi gëreum ñu yalla nañu yalla xir ci bëggal leen ci dox ci lu leen di convaincre ci ñun dox ci lo xamne du tax mu am dara luy safano suñu digënté ak ñom dox ci lepp lo xamanteni day tax suñu union bobu di ben yalla def ci barké téyel ko bopam ba magal njabot cipp ba ñew aw wajuri ma sha Allah lool la né won tay nako tek ci seen loxo fasiyene nak delsi wat ci tam yi bu baakha baax ndax xamna né lu am am solo la lu ngeen di xaar ci man te gis na né ni ngeen ko bëgge non la leen ko yene ndax xel ma nga fi ma sha Allah yene ba nga fi jot ga nga fi te insha Allah rabbi li ci kanam rawli bat donc dama nan leen à suivre dinañ leen jox benen link chaîne bu bes bi keur djeggi tv officiel su ko defé yeen ñep ngeen transféré wu fofu parce que dess na touti fofu rek lañuy liggéey mais dinañ leen gungé walé quand même pour ñu jox leen yeen information yi fofu wa japp leen né chaîne keur djeggi bu bes bi moy chaîne bu officiel bi nga xamné ci lañ nara liggéey li dess ci suñu naka lañ koy waxé li dess ci suñu liggéey ma sha Allah ba leneen lu yalla di def donc ngeen ñaan yalla mu def ci barké ngeen abonné wu ta partager ko parce que dinañ commencer partager lien bi légui pour wax léne rek bu sobe yalla lepp lu ngeen di xaar di ngeen ko fa fekk inshallah rabbi digënté waxtaan yu bax yi digënté bagage yu bax yi yeena ma gëna xam ak lepp luy programme djéek ci bir kërëm ma sha Allah lepp dinañ ci ñëw duñ bayyi dara donc di leen jox rendez-vous dans un futur très proche ci yenen salañ ma sha Allah.